أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ورضي الله عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. mbokk jullit ñi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax ñu ñëwaat ci sunu ñaareelu taxawaay ci wax ji nga xam ne maanaam xale boobu mi ngi koy yëkkati mu nekk ay mbir yu doy waar ci wàllu diine. te yàlla dafa waxoon comme moom ni mu ko waxee inna alladina yujaadiluuna fi ayati llahi bi gayri sultaanin ataahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bi baaligih fastaiz billahi innahu huwa samiul alim. yàlla dafa waxoon ne ñooñi mooy maasam jooji nga xam ne daanaka dañuy féttéeru loolu di alquran lennu lay waaw ak rëy rek moo nekk seen xol yooyu waaw moom nag malgré que daf ñoo tuumaal laaya ji loolu dafa tegtale ne moom déggul alxuraan du jël ijmaa bi ñëpp dëppoo ne lii la nga ñëw weddi loola ba pare di joxe nit ñëpp nga xam ne yow du caagee ne benn nit ngay waxal mais aalam bi du caagee ne Sénégal mais yow adduna bi ci boppam ñoom ngay joxañ ne ñoom seen xol rëy fa nekk ngir bañ a dégg wax ji ngay wax yow te xamoo ne yow yaay ki réy ki kooku mooy xawma nan saaxo moomu di wax ci wàllu julli yeeg yu mel noonu. moom déglu na audio bi ñu def démb te liñ ci njëkk a défier mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu boobu mu wax fan la ko teg ci alxuraan maanaam fan baat boobu fu mu jugee. loolu bala ngaa def dara da ngay yàlla moo lay digal te moom comme gëmul yonent bi wala moom du layoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi li muy layoo mooy alxuraan na génne ci alxuraan asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu boobu mu wax noonu siixa yooyu mu wax noonu loolu fan la jógee ci biir alxuraan loolu laajoon nañ ko démb. léegi da cee waroon tontu moom bu nangoo tontu rek ak nangu di wax ak nit ñi léegi mu nekk nit waaw waaye buy dof-dofloog di féeteerlu ak rëy gi yàlla di wax bu fekkee ne moo ko jàpp nekk ci xolam jàpp mu ne wax ji dana ko jariñ dara waaye ñun suñu wax jëmale wuñ ko ci moom ñu ngi ko jëmale ci mbindeefi yàlla yi nga xam ne ñooy dégg ay waxam ñu mën a xam ne li muy wax lépp dara du ci dëgg ñun loolu rek moo ñu soxal ci mbir mi. dafa tàmbali nag mu wax ne bulee sama laaj boobu dafa tàmbali mu wax ne nit ñi dañoo am ñoo xam dañoo am jafe-jafe bi mooy dañoo jàpp ne alquran yàlla faram fàccewu ci lépp yàlla waxu ci lépp indiwu ci lépp am na lu ca des te loolu wérul. yàlla dafa wax ne lépp laa ci faram fàcc. léegi nag man laaj bi may laaj mooy kan moo wax ne alxuraan faram fàccewul lépp kan moo gëm loolu su fekkee ne ñun wala man du loolu laa gëm de loolu mënees na ko wax ñëpp sax ba mu des mutasawifa yi tasawuf seen lépp ci biir alxuraan sax lañ ko maanaam dégg-dégg yi ñuy am sax ci wàllu yàlla ci biir alxuraan lañ koy amee. yu teeraateer yi nit ñi di fajee ay soxlaam wala yi nit ñi di xamee ay mbir yu nëbb ñu ngi koy xamee ci biir alxuraan. loolu ñeneen nga koy wax ñi nga xam ne maanaam yu baree bari gëmuñu ko ci biir alxuraan wala yu baree bari ñoom jàppuñ ne mi ngi ci biir alxuraan ñooñu ngay wax loolu waaye du ñun loolu muy benn mbir. ñaareel ba yàlla fan la waxee ne lépp la faram fàcc ci alxuraan loolu danañ ci ñëw ci ay leeral fan la ko waxee ne lépp la faram fàcc yan laaya la na koy tudd di ko wax ñu xam. gëm-gëm bi ñu gëm mooy yàlla lépp la def ci alxuraan waaye la mu def ci alxuraan nag ñun mënuñu ko xam de yonent bi mooy faram fàcce ne lii la ak lii la ak lii. yonent bi mooy faram wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. maanaam alxuraan lépp li yonent bi wax mën naa am mi ngi ci biir alxuraan loolu gëm-gëm bu wóor lañ ci am maanaam li yonent bi wax lépp mi ngi ci biir alxuraan waaye yonent bi nag moom mooy mufassil bi moom mooy kiy tàqale mbir yi moom mooy kiy leeral li alxuraan wax moom mooy kiy settantal li alxuraan ndax moom lañ wàccee ci moom alxuraan de du ci yow lañ ko wàccee alxuraan kenn wàccewu ko ci yow message bi ci yonent bi la wàcc ñu ne ko lii nga jot nag mooy li nga war a gaaral xeet bi firil leen ko
firil leen ko firi bi nag du caagee ne da ngay xam da ngay teg sa dictionnaire pour xam baat bi naka la loolu arab yi nga xam ne ñoom saabay yu tedd yi nga gëmul ñooñu loolu lañ fi nekke woon ñoom xam nañ lool arab dégg ko lool bokk ci usurul ihtijaaj maanaam ñi nga xam ne dañuy nangu seeni wax buñ làkkee arab yàq du ci am ñooñu ci boppam lañu dégg ci alxuraan yonent bi leen ko wax seen làngub arab joxu leen ko de yonent bi moo lay tàqaleel ne la lii la loolu boo jàngul mën na na ci tekkil benn mbir rek maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla subhanahu wa taala ca laay jam waxoon ne alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu zulmu jooju kenn mënu ko woon tekki yonent bi kese mooy ñëw ne la yàlla lii la ci jublu wala yàlla lii la wax waaye du yow yaay dem di seetantal de yow boo demee seetantal safara nga jëm yow ndax doo dégg mbir su fekkee yaa ko war a jëfandikoo ak sa bopp di ko def moo da nga def loo xam ne lu yàlla araamal la te ci alxuraan nga koy jëlee loolu nag balaa muy am ñu leeral na la yow yoon wi nga jaar yoonu cànkute la bu wér a wér su fekkoon ne daa ànd ak xam-xam nag xëy na dana ñëw nga tourné waaye dafa ànd ak xamadi ak reewande ak ñàkk gëm sax yow ñi nga bàyyi gannaaw maanaam ñi nga bàyyi gannaaw ñëpp ay dof nga leen jàppe foofu nag la gravité bi nekk am na lu mu wax tegtaloo ci ne yàlla lépp la leeral ci alxuraan mooy da ko wax ci wolof daf ne yàlla nee na téere bi bàyyiwuma ci téere bi dara te loolu nag buñ ko doon wax ci arab wala lu ko gën a jege ci laaya ji nga xam ne moom la war a mën a sukkandiku mooy ma farratna fil kitaabi min shay'in yaakaar naa loolu kenn du wuteeg man ci ne moom loolu la jublu loolu nag yàlla dafa wax ne ma farratna gàttañ lu wuñ wala wàññiwuñ wala bàyyiwuñ fàttewuñ fil kitaabi ci téere bi min shay'in dara min boobu sax dafay ñëw ngi tawkiit nafi bi ci boppam maanaam ne moom amul dara lu mu fàtte ci téere bi loo xam ne tudd ko lépp la ca bind waaw loolu léegi moom alkitaabi boobu ban téere est-ce que mooy alxuraan bu fekkee ne alxuraan la ci jublu lan moo ko wan ne ko alxuraan la alkitaab téere la ban téere yàlla ban téere la ci jublu kooku du yow yaay teg sa dictionnaire pour xam alkitab mooy alxuraan loolu mënu nekk lan moo mën a nekk nag faaw nga dellu ci gaa yi ñi nga gëmul faaw nga dem wax ak ñoom sinon doo xam fooy jaar fil kitaab bi tekkiwul alxuraan waaw siyaaq bi mu bokk sax dafay tegtale ne du alxuraan lañ ci jublu dëgg-dëgg waaye lim ci jublu mooy al lawxul mahfuz loolu xam naa boo moytuwul tey nga ko ba sa xam loolu nag danañ ci indi ay mbir yu bare bare mais jëmmi kitaab moom firiwul alquran moom jëmmi alkitaabu déedéet boo ne woon alquraanu sax mën naa jege ne alquran mooy téere bi waaye alkitaabu boo ko waxee mënoo fexe ba ne alkitaab mooy alquran nga jëlee ko ci settantal munta nekk nooy settantalee ba xam ne alkitaab mooy alquran mënu nekk siyaaq bi mu bokk moo lay won ne du alquran lañ ci jublu benn yàlla dafa wax ne wa ma min dabbatin fi l ardi wala tairin yatiru bi janaxayhi illa umamun amthalukum وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم داتي وحنا نك ما فرطنا في الكتاب من شيء لا يجوج من نك في سورة الأنعام آية 38 إنما يستجيب جا فوفا la yàlla wax ne wama min dabbatin amul lenn luy teg ndëggoom ci kaw suuf luy dox wala tairin yatiiru bi janaxayhi amul benn njanaaw buy naawee ñaari laafam illa umamun amthaalukum lu dul ne ay xeet lañ ne yéen ñoom dafa am lu ñuy dañoo am xeet am
bis buñ judd am bis bu ñuy faatu am ay jëf am lu leen yàlla di àtte di leen ko bindal di ak seeni wërsëg ak lépp lu jëm ci ñoom ci seeni ni ñuy dundee ak kañ la ñuy faatu lépp comme noonu ñu ko fasee xam ko peeg ko noonu lañ ko peegee ci yéen peeg ko ci njanaaw yi peeg ko ci lépp luy dox ci kaw suuf moo xam mu nekk ci kaw suuf wala mu nekk ci jaww ji di naaw wala mu nekk ci biir géej gi lum ci manti doon seen lépp lañu peeg xam ko amul lenn loo xam ne rëcc nañu ma farratna fil kitaabi min shay amul lenn loo xam ne ca téere ba fàtte nañ ko maanaam ci seen wàllu ñoom wàllu doomu aadama yooyu ak njanaaw yooyu ak bàyyima yooyu moo xam ci kaw lañ nekk wala ci suuf lañ nekk seen dara umpuñu léegi kitaab boobu lan lay firi ca téere ba seen dund gi lañuy lekk la baax ci ñoom li ñu seen wërsëg seen délai bi ñu war a faatu délai bi ñu war a juddu seen feebar seen lépp ni ñu nekk ni ñu ko peegee ci ñoom noonu lañ ko peegee du yéen rek lañu bind ci ab téere waaye ñépp lépp luy dox ci suuf wala muy naaw ci kaw wala mu nekk ci biir géej gi lum ci manti doon ma amul lenn loo xam ne échappé na téere bi échappé na lawxul mahfuz échappé na lawxul mahfuz te loolu moom la waxuma ne loolu moom la siyaaq bi wax rek yem ca même bu doon siyaaq bi kese loolu la tegtale waaye même mufassirun yi loolu la ñu léegi moom xam-xamu dégg la am xam-xamu dégg xam-xam boo xam ne koy dégg ci mbedd bi mufassir firikat yi ci koor gi wala ci ay conférence ñu ne maa farat naa yàlla nee na bàyyiwul fil kitaabi ci téere bii di alquran min shay in ci dara rek mu jàpp loolu téye ko jàpp ne loolu mooy xam-xam siyaaq bii mu nekk nii te la ca tege ci lii ñu wax sax la ca tege sax day wane ne jubluwuñ ci alquran mooy summa ila rabbihim yuxsharuna te si ëllëg ñu ngi leen di fang jëme leen ci yàlla lu tax ñu leen jëme ci yàlla lañ bindoon ci seeni téere ak seeni jëf lañ ca def lépp danañ leen ko xisaabal yawmal qiyaam te loolu téere ba moo seede loolu téere ba di lawhul mahfuuz moo seede seen bind ak la ñu jëf ak la ñu war a jëf ak fañ faatoog nañ faatoog seen lépp dafa leer nañ ñi ca lawhul mahfuuz loolu siyaaq bi wane na ko ba pare mais doyloowuñ siyaaq bi ñun lugal arabiya nag mënul wax ne alkitab mooy alxuraan loolu amul ci lugal arabiya moom alkitab moom mën naa firi téere bii ma jublu nii ma teg nii mën naa firi sax yeneen téere yu jiitu alxuraan lu ci nekk mën naa nekk waaye nag pour ñu xam ne lan lañ jublu ci alkitab kooku faaw ñu dellu ci yeneen bi wala ñu dellu ci borom xam-xam yi wala ñu dellu ci maanaam faaw ñu dellu gannaaw du ñun ñoo koy xam du ñun ñooy ibbi téere bi ibbi dictionnaire mu'jam te mu'jam arabi amul maanaam mu'jam al mu'jamul maani bi mu doon wax keroog loolu amul loolu application internet la loolu fii boo doon baxsu ci sunu baxsu yi bind ci nekk ñu naan la foo jëlee baat bi foo ko firee nga naan ay morom lañ lay may waaw ñun ñii di wax ak yow maanaam arabe la ñuy jàng arabe maanaam langue arabe ci boppam jànguñu français de arabe jàng maanaam matière bu tudd ad-dalala wal maajim maanaam lépp lu jëm ci dictionnaire rek nga koy peeg naka lañ ciy gëstoo naka la ñuy génnee baat nga peeg dictionnaire ak di ko lire ak di xam nan lañ ciy gëstu ak nan la ñuy firee ab baat ak baat nangami maanaa nangam lay am ak yu mel noonu maanaam lépp lu jëm ci wàllum baatam wàllum dictionnaire am yu mel noonu ñun loolu mooy sunu gëstu ñun loolu lañuy jàng guddi ak bëccëg léegi xam nga Cheikh Mbacke Sakho du moom mooy ñëw daan naan ñu lii lay firi déedéet kooku même bu doon luxa kese moom day daanu waxuma la ak nag moom daray diineeg ca gannaaw ak borom xam-xam yi nee na ñoo ko yooyu yoonam nekku ci moom daal mooy dem di seetantal ci biir alxuraan tey nga xam ne sa yoon nekku ci waaye. boo demee ci tafsiru tabari boo ca demee bu muy firi laaye ji. ma faradna fil kitaabi min shay'in daf ne ibnu abbas nee na dafa indi benn silsila an diw an fulaan ba mu agsi ci ibnu abbas diw mooma nettali diw moom diwa ko nettali diw moom diwa ko nettali tabarey wax diw moom ibnu abbas a ko nettali nee na ko ma faradna fil kitaabi min shay'in ay ma tarakna shay'an
إلا وقد كتبناه في أم الكتاب يعني لب بن نكو ci lawhul mahfuz léegi ñii moom yaa leen gën a dégg affaire bi moom al-Baghawi ci tafsiram dafa wax ne ma farratna fil kitaabi min shay'in ay fil lawhil mahfuz fil kitaab boobu lawhul mahfuz lay firi ibnu kathir daf ne ma farratna fil kitaabi min shay'in ay aljamiu ci ñu tuddoon moo xam janaaw luy naaw ci kaw aw taa'irin yatiiru bi janaahihi wala dabbatin fil ardi ak bu mu ci mënti doon ilmuhum inda allahi علمهم عند الله ولا ينسى واحدا من جميعها من رزقه وتدبيره سواء كان بريا أو بحريا كما قال تعالى وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين ابن كثير ne liñ jublu ci ma faradna fil kitab min shay'in mooy lépp liñ tuddoon ci gannaaw moo xam njanaaw luy naaw la wala luy dukkat ci kaw suuf la wala lu nekk ci biir géej lépp xam-xam seeni mbir yàlla moo ko xam yàlla du fàtte kenn nag ca lam la war a wërsëgal lam la war a dundal na muy doxalee say mbir lépp yàlla ma ngi koy doxal loolu nag ma ngi ko bind ci lawhul mahfuz moo xam loola njanaaw luy naaw la wala lu nekk ci kaw ci biir géej la wala luy dukkat ci kaw suuf la comme na yàlla waxe woon ca laaya ja ca Huud wa maa min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha amul lenn loo xam ne wërsëgam ci man la nekk man yàlla waaye wërsëg ba nag na muy toll ak lépp dañ ko bind kenn bindu ko ci alxuraan de dañ koo bind ndax alxuraan du pour Mbay Wàdd wala pour Malick Mbay Bolle wala Modou Mbacke Touré du ñoom lay wax seeni mbir naan Modou Mbacke nii lay kii ak nangam waaye lawhul mahfuz nag moo am Modou Mbacke nangam lay am ci xaalis Modou Mbacke bis sangam lay feebar yàlla bu ko dara dal Modou Mbacke bis sangam lay am nangam ak nangam Modou Mbacke Sakho bis sangam lay féeteerlu wax ci diine ji nangam. Mbàkke Sakho bis sàngam la ko benn waaye di tontu Mbàkke Sakho loolu ca lawhul mahfuz la nekk ci alxuraan nag lawhul mahfuz boobu bàyyiwul dara sunu wax yi yéeg lañ nar a dundee subaak la ñuy lekk ak la ñuy naan ak lépp ca lawhul mahfuz googu lañ ko bindoon génn nañ ci ibnu kathir al-Qurtubi nee na ma faratna fi lkitaabi min shay'in ay fi lawhil mahfuz fa innahu athbata fihi ma yaqa'u min alxawaadisi Qurtubi ne ma farna fil kitaab min shay mooy kenn bàyyiwul dara ca lawhul mahfuz ndax lawhul mahfuz lépp lu nar a xew foofa lañ ko bind waa kan moo wax ne ma farna fil kitaab min shay mooy alquran am na ñu ko wax am nañu ko wax mën naa am nañu ko wax ci firikat yi waa dama ne ñooñu fan lañ ko teg wala yow lii ñii li ñu wax nii fan lañ ko teg ñoom seen tafsir yi dañ ko jële ci yonent bi wala jële ci saxaaba yi wala yu mel noonu waaye baat bi moom mënoo koo settantal ba xam ci loolu moom te boo ko doon settantal nga wax ne lawhul mahfuz loola mooy wax ja ndax siyaaq bi te ñun itam maanaam day ilm siyaaq dañ koy jàng maanaam matière la bu ñuy jàng contexte ak uslub ak yu bari yooyu nga xam ne maanaam baati xam-xam yooyu rek maanaam nu mu nekkee xam-xam rek bañ koy jàng sax yow maanaam digg ne loola xam-xam la sax contexte ab xam-xam la bu ñuy matière bu ñuy jàng la di ci def ay examen xam naa loolu ñaa ngi koy door dégg léegi loolu mooy li baat bi wax ci wolof rek laa jàpp pour firi ko ndax dafa wax ne bàyyiwuñ dara ci alxuraan te loolu yàlla mi ngi ko waxee rek ci téere ba bàyyiwuñ ci dara yàlla mi ngi ko waxee rek wa maa farratnaa fil kitaabi min shay'in wax ko feneen am na yeneen laay yu wax wa nazzalnaa alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in dañ faa xamle lépp maanaam foofa leeral nañ fa lépp waaw foofa leeral nañ fa lépp te mooy téere bi foofa moom alxuraan lay firi ndax alxuraan moom lañ wàccee ci yonent bi wa nazzalnaa alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay dañ faa leeral waaw lépp ñu leeral kulli shay'in boobu lu muy tekki kan moo la ko mën a wax ndax kullu munoo wax ne kullu goo gis moom lay firi maanaam kullu goo gis rek day firi daj nga xam ne dara génnu ci am na kullu yu dara génte te loolu alxuraan a ko wax tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha te Sénégal bokku ci Afrique bokku ci wala nangam ak nangam kulla shay'in beneen bi alxuraan dafa leeral dafa ñëw tibyaanan li kulli shay'in ngir leeral lépp maanaam lépp moom xam nga dara génnu ci léegi lépp googa génneel ma ci iPhone nuñ koy defaree
bu la neex sax nga ne loolu xëy na loolu affaire kii la affaire àdduna la ak yooyu alxuraan ci wàllu jaamu yàlla lay wax waa léegi génneel ma yu baree bare kooku danañ ci ñëw léegi nii. ba tey ma fàttaliwaat ne gëm-gëmu jullit ñépp mooy lépp li ñëw ci diine alxuraan tudd na ko wala junj na ko moo xam nag junjin ba nu muy ruqee xaw a ruqe wala xaw a xat wala ñu ñàkk koo dégg wala yu baree bari waaye yooyu yépp nga xam ne diine indi na ko te mu ruqe wala yàlla junj ko ci alxuraan te leerul loolu yonent moo koy leeral du yow faaw nga nangoo dellu ci yonent bi ne yonent bi nee na preuve coranique yooyu ngay wax yi loolu amul preuve sunna la ñuy wax waaw preuve sharia la te mooy boole alxuraan ak sunna amul leneen alxuraan yi kese kenn du ko dikoo ndax mënoo ko dégg faaw nga dellu ci yonent bi moom lañ wax ne yow yaay firi alxuraan yow yaay jàngale alxuraan te jëfam mooy jàngale alxuraan ndax Aïcha ca la waxoon ne kaana xuluquhu alxuraan mooy lépp li muy def pratiquer lépp alxuraan la xam nga ko wala xamoo ko nag ah yonent bi léppam alxuraan la waa léegi léppam nu mu nekkee alxuraan amul lu mu def lu génn alxuraan moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon moom topp ko mooy jëmmi topp alxuraan mooy topp alxuraan moom moo dégg alxuraan moom moo ñu xamal alxuraan moom moo ñu junj yi alxuraan junj ne nangam ak nangam aqimi salaata li duluki shamsi ila ghasaqi layli kooku alxuraan yonent bi moo koy firi du yow waaw aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al-layli kooku alxuraan moo koy firi yonent bi koy firi du yow ndax bu ma demoon ak yow ci lugal arabiya kese ñu dem ci baat yi du sotti de du sotti abadan mënoo koo génnee juróomi julli ci biir lii ma la wax lu dul da ngaa dellu ci yonent bi mun la julli juróom la nga door a ñëw nag mun la duluku shams mooy séddale nangam ak nangam xasaqal layli mooy séddale nangam waaye baat yi seen jëmmi baat ñoom tekkiwul loolu waaw seen jëmmi baat tekkiwul loolu kon li may fàttali mooy ñëpp li ñu gëm mooy diine ji ci boppam lépp ngi ci biir alxuraan pour ñu dégg li ci alxuraan nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy wax moo tax sunna ak alxuraan mënuñoo tàqalikoo amul dara lu yonent bi digle loo xam ne yonent bi du ci alxuraan la ko génnewee waaw ndax mën ngaa dellu génnewaat loolu nag loolu problème la waaw loolu problème la du yow yaa ko du borom xam-xam sax moo man loolu dafa am loo xam ne yonent bi kese moom moo ko xam ci biir alxuraan firil ñu ne alxuraan lii la jublu waaye baat bi kese joxuñu ko te xamal ne ñun ñëpp naa leen laaj yéen ñëpp benn laaj Cheikh Mbacke Sakho wolof la wala arabe la wala indien la wala lan la ñun ñëpp d'accord nañ ne wolof la du ab arabe kon baatu arabe moom bu mu mën koo firi naka lay def est-ce que baat bi day ñëw xam nga boo ne koo dóor ci wolof Cheikh Mbacke da koy xam ci saasi ndax moom ab lan la ab wolof la wala xëy na séeréer la wala yu mel noonu waaye boo ko làkkee ci làkkam moom dana ko dégg ci saasi du ibbi téere waaye boo ko waxee baatu arab nag nan la war a def kon dafa war a dellu ci borom xam-xami arab yi lan la ñu wax ne baat bi loolu lay firi du moom moo ñuy jàngal arab léegi bu ñu delloo ci baat yi li muy firi mbir mi du sotti du tax ñu xam ne juróomi julli la abadan loolu mu wax noonu firee ko juróom julli loolu dara du ci dëgg xam nga kañ la nekk dëgg mooy ba mu nekk nangoo dellu ci yonent bi ba mu nangoo ibbi téere xadis yi ñu firil ko ne julli juróom lay doon mu door a ñëwaat ci alxuraan nag ñu ne ko ni mu nekkee juróom mooy nangam ak nangam yàlla fii la ko wax yàlla nii la ko waxee kese mais baat yi bu fekkee ne moom faw mu nangu ne dafa dellu ci téere yi pour xam ne juróom la pour mën koo dégginu yonent bi mu déggee aaya bi waaye moom du moom mooy ñëw ci laaya bi rek kii ko bu ñemee nañu dem ci laaya bi ci boppam aqimi salaata li duluki shamsi ila ghasaqi layli duluki shamsi lan lay firi ci ñu ibbi dictionnaire yi ba xam lan lay firi beneen bi bul fàtte ba tey waxoon na fi ne sab'an mooy firi fatiha waaw sab'an firiwul fatiha sab'an ab chiffre la rek sept lan moom indeegu ci lay da koo tëb almasaani firiwul ñaar almasaani lu ñuy takraar lu bari la lay firi indi woon nañ ci lu baree bari ci ay dictionnaire
yoo xam ne loolu la ñu wax ñun bu fekkee ne ñun moom gëmul yonent beeg waxul ci ñooñu ñun duñ mën a dem ak moom ci ay xadis liñ mën a dem ak moom mooy dictionnaire baat rek baat ñu dem ci baat bi xool ko ba xam lan lay firi léegi nag loola ba tey indiwu ci lay aha léegi nag duluuki shamsi baatu duluuk ci boppam lan lay firi duluuk waaw duluuk ci boppam dafa buñ demee ci ibnu manzour lisaanul arab dafa ne dalakati shamsu duluukan ay gar wa qiila isfarrat wa maalat lil ghurub kon loolu buñ ko doon firi ci wolof dañ naan kon jullil bi jant bi di so te jant buy so dañuy tere ko ci julli de sëñ bi te ibnu manzour maanaam dictionnaire yi ñuy àtte woo waxuma mu'jamul maani kenn du ko nangu ci benn université nga ne mu'jamul maani laa jële affaire bi mënta nekk kooku kenn du ci gëstu kooku samaas gi rek ñi toog seen kër ñoo koy def loolu du dem académie de ibnu manzour lisaanul arab nee na dalakati shamsu mooy jant bi sona jant buy soo kenn du ci julli mu ne wa fi tanzili aqimi salaata li duluki shamsi ila gasaqi leyli ki moom baat bi rek lay firi baat bu jant bi di so mooy kon xëy na jullil timis waa d'accord nag léegi timis a ngoog ila gasaqi leyli ba guddi gi lëndëm loolu mooy lan te moom nee na ci lii la sukkandiku pour xam ne julli juróom la gasaqi leyli mooy guddi gi lëndëm ba lëndëmu guddi gi bi jant bi so ba lëndëmu guddi gi loolu mooy lan loolu ñaata julli la ak ci yan heure la léegi faw yàlla ngay faw nga jox yonent bi guum gi ne ko man dégguma arab lii mu wax ni day firi lu baree bari ndax dalaka rek day firi maanaam jéng jëm ci dara mën naa am sax bi muy jéng ci suba gi la mën naa am ci bi muy jéng jóge ci digg asamaan si ne ñu ne zawal na maanaam jóge na ci digg bi jëm ca kanam mën naa am loolu mën naa am ba muy so yépp la mën a firi léegi lan nga ciy jël yow xasaqul layli mooy guddi gu lëndëm noo ciy dégg ay waxtu yonent bi ngay dellu mun la duluku shams jubluwu ci buy so waaye mi ngi ci jublu buy man ndax duluk rek mooy jéng jëm ci dara jéng jant bi ñaata yoon lay jéng jëm di so ay yoon léegi ban jéng nag lañ ci jublu yonent bi ne liñ ci jublu mooy buy jéng jóge ci digg asamaan si jëm di sowi boobu tisbaara ngoog ilaa xasaqi layli te diggante foofu sax yonent da cee dugal julli maanaam foofu ba muy so foofu da nga fa julli ñaari julli loolu yonent a koy leeral ilaa xasaqi layli ba guddi gi di lëndëm guddi gi bu tàmbalee lëndëm da ngay julli timis bu demee ba ca kanam ba lëndëm gi gën a tar da ngay julli géeye ñeenti jullee ngoog wa qur'aan al fajri jàng alxuraan ci fajar te loolu julli la ci jublu te qur'aan al fajri baat bi rek mënul tekki julli yonent yi moo firi lii décortiquer ko ne lii la baat bi mënu ko firi kon yow force da ngay dellu ci yonent bi wala doo xam fooy jaar wala doo xam fay jaar tahzibu luga bu al azhari dictionnaire yi moom yorul yooyu moom dictionnaire u application téléphone la yor maanaam nga xam ne da ngay bind baat mu jox la ne baat bi lii lay firi loolu du arab de loolu bu doon loolu ñëpp dégg nañ arab da ngay dellu ca cosaan ya mu wax la baat bi lan lay tekki azhari nee na maanaam duluku shams waxtu wu yaatu la mu ne rawa ibnu haani an al axfash annahu qaal duluku shamsi min zawaliha ila gurubiha jamono bi jant bi jengee ba muy so diggante boobu bi mu jengee ci digg asamaan si départ maanaam 1h ba 5h ci ngoon wala ba 6h ci ngoon loolu mooy duluku shams yàlla nee na nga julli foofu léegi foofu ñaata julli nga fay julli kooku yàlla waxu ko de loolu yàlla waxu ko mu ne wa qaala abu isxaaqa duluku shamsi zawaluha fi waqti zuhri wa kadalika mayluha lil gurubi huwa dulukuha ñaar yépp duluk lay firi
maanaam buy so duluuk la maanaam dafa jeng jëm ci so bu jugee ci digg asamaan si di départ loolu tamit jeng la duluuk lañ koy tuddee borom xam-xam yi dañ ne même bu ñu jàppee jant bi sax duluuk la ndax dafa jeng so dafa jeng ba kenn gisatu ko maanaam dafa disparaître loolu rek duluuk lañ koy tuddee léegi moo tax mu ne ca la yàlla waxee ne aqimi salaata li duluuki shamsi ila ghasaqi layli moom nag pour mu firi loolu faaw day dellu ci yonent bi nee na pour ñu organiser ko pour mu nekk juróomi julli nee na faaw ñu wax ne duluuk mooy digg bu jógee ci digg asamaan si nga xam tisbaar te loolu la yonent bi wax kon alxuraan indi la lépp yonent bee koy faram fàcce waaye boo demoon ci alxuraan kese bàyyi yonent bi doo gis dara wa qur'aan al fajri mu ne wa aqim salaat al fajri waqra fiha al qur'aan maanaam wa qur'aan al fajri mooy jullil fajar du alxuraani fajar rek de alxuraan maanaam da ngay teg ak band di déglu alxuraan wala ngay jàng alxuraan yow déedéet da ngay julli fajar jàng ci alxuraan waaw léegi yii yëpp sax bu amee bañ ne julli yi juróom la te alxuraan firi na ko te loolu mënoo ko indi yow waaye bu ñu dëppoowee ne alxuraan firi na ko ba pare kan moo indi ne dañ cee war a biral kon biral moom amul ci alxuraan maanaam alxuraan wax ko ca kaw timis ak gée dañuy jàng ca kaw ak fajar tisbaar ak tàkkusaan dañ koy yelu kan moo indi loolu kan moo wax ne tàkkusaan la ñuy yelu mais kenn du yelu timis kan moo wax ne tisbaar la ñuy yelu mais kenn du yelu fajar kan moo indi loolu kon loolu tamit boole ko ci yi nga xam alxuraan indiwu ko kon faaw nga xam maa maana duluuk fi lugal arabiya maanaam duluuk ci boppam lan lay firi maanaam ba tey firiwul duluuk moom daf ne rek laaya ja boo ca demee juróomi julli la léegi kan moo wax ne laaya juróom julli la loolu yonente rek moo ko organisé mais yow boo doon wax mënoo indi ne juróomi julli moo nekk ci biir wax ji mënta nekk faaw nga déglu yonente bi mu wax la nga topp ci lim wax boo bëggee doxal sa bopp yow déggu arab même bu fekkoon ne da ngaa jàngoon ci yii ñuy jàng sax ba àgg doctorat du tax nga mën a firi lii arab ya nga xam ne ñoom ñooy cosaani arab mënuñu ko firi yonente bi moo ko firi waaw duluuk mooy bu defee nangam ak nangam loolu yonente bi la du ay dictionnaire du la ci génne kon salaay jooju ngay wax même su fekkoon ne yow kese ñun xam nañ ne juróomi julli la te alxuraan a ko junj waaye arab bi boo ci sukkandikoon doo ko xam yonent bi moo ñu leeral ne julli juróom la moo ñu leeral ne duluku shams mooy fii ak fii te nangami julli rek lañ ci julli kenn du ci julli ñetti julli duluku shams ba muy so kenn du ci julli ñetti julli ñaari julli lañ ci julli xasaqul layli kenn du ci julli fukki lëndëmu guddi gi kenn du ci julli fukki julli wala juróomi julli waaye ñetti julli rek lañ ciy julli bu lëndëm gi tàmbalee ak digg lëndëm gi ak bu lëndëm gi di dem diggante boobu ñett yooyu kan moo organisé ñett yi mais mën naa ëpp loolu kan moo wax ne ñett kese la war a doon ba tey xam naa ne boo jugee ci julli ci azaka ngay dali moom ngay jëkk a weddi tamit ndax azaka kan moo ko taxdiit maanaam kan moo ko limité ne nangam mooy azaka mooy su dara amee at su dara demee ba am at boo amee xaalis nga téye ko ba mu am at dañ ciy génne azaka kan moo wax loolu maanaam fan la am ci alxuraan at lay mat beneen bi kan moo ko taxdiit ne nangam la maanaam ñaar téeméer yu nekk juróomi dërëm lañ ciy génne azaka loolu kan fan la ci alxuraan yàlla dafa wax ne xud min amwalihim sadaqatan yow yonent bi jëlal ci seen kii azaka te sadaqa sax mu firiwul azaka lu ñu joxe nag rek la waaye yonent bi moo ne azaka la yàlla di jublu ñun d'accord ci ne azaka lañ ci jublu kon yonent bi loola mu wax rek loola mooy am ndax moom la wàcc ci moom alxuraan moom moo ko dégg moom moo ko war a firi moo firi ne sadaqatan mooy azaka léegi azaka rek lañ ko laaj mu joxe ko kon ku joxe dërëm baax na ku joxe fukk baax na ku joxe nangam baax na kan moo wax ne nangam la ñuy joxe nangam yooyu yëpp kan moo ko indi tuubal gi ñuy tuubal nit kuy dugg ci diine da ngay ñëw nga toog nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna ak yu mel noonu nangam dañ lay watak da ngay sangoog da ngay nangam yooyu kan moo ko indi loolu amul ci alxuraan léegi kan moo indi yooyu bu fekkee alxuraan dafa ñëw tibyaana li kulli shay génneel loolu yow génneel loolu léegi loolu mooy buñ bàyyee duluku shams ghasaqul layl bu ñu demee ci laay Huud jim doon wax aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al layli
loolu tarafay nahaari ñaari cati bëccëg yi mooy lan ak lan zulafan min al-layli xam nga zulafan du benn kii rek xam nga zulafan jam'u la xam naa yooyu jutoo ko xam zulfa moom mooy benn bi zulfa mooy ab parti ci guddi gi léegi jullil nag yow zulafan min al-layli ay parti ci guddi gi ay parti ñaata parti la war a doon ñaata parti ngay julli ku la ko yamloo ci ñett kon bu la neexee mën ngaa julli ñeenti parti ci biir julli gi ci biir guddi gi et puis kan moo la wax ne aqimi salaata googu farata la lu tax mënul nekk naafila lu tax mënul nekk maanaam loo xam ne su la neexee nga def su la neexee nga bàyyi wala ndigal gu ñëw ci alxuraan rek farata la loolu faaw nga jàng usul pour xam ne al amr yaqtadi al wujub wala yaqtadi al istihbab wala nangam ak nangam yu mel noonu faaw nga jàng ay aam ak ay xaas ak ay mutlaq ak muqayyad ak yooyu yépp daanaka tur yi sax xamoo ko léegi noo mën a waxee ci diina ji noo mën a nan ngay xamee ne yàlla ndigal lii mu joxe nii farata la boo ko deful da ngay am bàkkaar am na ndigal yu ñëw ci alxuraan yoo xam ne waxuma la du farata waaye boo ko defee boo ko deful yépp loolu yàlla du xoolu loolu sax kulu washrabu ndigal la comme aqim rek lu tax du nekk farata an moo tax nahyu su ñëwee ci gannaaw amru su ndigal ñëwee gannaaw tere lan lay tekki loolu faaw nga jàng pour xam ko du caagi da ngay toog naan damay settantal sax pour nit xam ko ci lu mu dégg la koy def mën naa laa envoyé message boo xam ne maa ngi la ko envoyé mu nekk ñaari page wala ab téere ma envoyé la ko mu nekk anglais te jàngoo dara ci anglais yow nga bëgg ci settantal nu muy demee waa léegi jàng nga anglais sax waaye sa anglais dëgërul léegi nu muy demee doo ko comprendre wala yow sax sa anglais xóot na waaye kii day langue anglais boo xam ne beneen anglais la british la wala anglais anglophone la Angleterre ñoo koy kii wala nangam te déggoo loolu faaw nga laaj ñooñu dañ lay envoyé message ne lii ci seen làkk loolu leen koy tekkee mënoo settantal ci loo déggul te yow jàngu spécial maanaam li nit du war a taxasus ci arab defoo ko léegi nan nga mën a delloo ci alxuraan directement baat bu nekk ci alxuraan mën naa firi juróomi maanaa léegi bu firee juróomi maanaa ban nga ciy jël bu la ci neex ngay jël diine ji nekk fawda wala dafa am koy topp moom mu xamal la mbir mi ak it dafa am koy topp mu xamal la mbir mi léegi nag boo ñëwee ci taajul aruus am naa bu ma la bàyyee woon ak turub téere bi rek mën ngaa bañ a indi ki ko taalif waxuma la nag di am téere ba wala di ko mos a gis Murtada Zabidi moom moo ko taalif di ci chara wala di ci yaatal qaamusul muhit léegi taajul arus boobu boo ca demee def naan la zulfa mooy benn zulaf mooy jamu bi kon yàlla lim wax mooy aqimi salata zula wa tarafay nahaari wa zulafan min al-layli ay zulfa yu bari ngay julli ci biir guddi gi léegi ñaata lay doon yooyu mu wax ne yooyu mu tëgg ala sigatil jam ñaata la war a doon ñeent juróomi parti ngay julli ci guddi gi wala daf ne saatun min al-layli waxidatuha zulfatun benn bi rek zulfa lañ koy tuddee léegi ay zulfa ngay julli ci biir guddi gi ñaata zulfa lay doon ñaata parti ci biir julli gi ci biir guddi gi ngay julli beneen bi timis xam nga tarafay nahaari mën ngaa wax tàkkusaan tisbaar ak tàkkusaan loolu mooy boo delloo ci yonent bi ba mu wax na ne julli juróom la ba pare ci nga door a ñëw fii nag pour organiser juróom yooyu nu mu nekkee waaye du yow yaay calculer ne juróom yi nii laa koy déggee wala nangam déedéet bu dul woon yonent bi doo xam ne juróom la sax ndax lii lu bari lay tekki li koy tënk ba jox ko limite mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam du yow du arab tamit ndax arab lii mu joxe nii pluriel maanaam lu bari la ay parti ci guddi gi ay parti nga xam ne mën ngaa julli sax juróom-ñaari parti ci biir guddi gi bu baax a baax te fan yi guddi gi dafa yaatu fii ñu nekk nii am na jamono joo xam ne timis gi nga xam ne da daan dugg ci biir guddi gi day génn maanaam timis daanaka ci bëccëg lay bokk
léegi su boobaa nga xam ne 5 heures lañ koy julli toog mën nañu toog lu yàgg jant bi sax xaw fee nekk wala boog duñu gis dara waaye du lëndëm léegi loolu nu mu nekkee guddi ak yooyu yëpp maanaam yow yi nga xamul a bari fi li nga réer a bari doy na war léegi nag xam naa ñun foofu lañuy yemani ndax sunu waxtu bariwul waaye moom araamal nañ ci sunu bopp moom mu wax dara te ñun ñëwuñu leeral ko ndax xam nañ ne aji sànkaate la moom moomu te li muy wax xamu ci dara dafa nuruwul dëgg nag waaye kañ lay ñàkk nuru dëgg mooy su fekkee ne xam nga am nga loo xam soo jàngee tuuti rek da nga xam ne wax ji du dëgg mais su dara nekkul sa bopp nag daanaka courrier mën nga ko topp te loolu dafa bari ci Sénégalais yi loolu moo ñu tax a wax waaye du moom jëmmam ji ndax moom courrier la moom suñu toogoon duñ mën a wax man ak moom. xam naa ne foofu la ñuy yemale suñu kàddu jàpp naa ne moom li mu doon wax ci julli yi ñu ko laajoon ne juróom la ba tey indeegu ko loolu xam naa xëy na dañ koy xaaraat mu dem góorgóorluwaat pour indi juróomi julli yoo xam ne alxuraan a ko wax waaw ndax juróomi julli yi ñu xam moom loolu yonent bee ko wax de yonent bi moo ko leeral ci alxuraan la ko jëlee nag loolu sikk amu ci léegi nan la ko organiser ci alxuraan kon faaw da nga nangu ne man de kon ci yonent bi laa roy ba xam ne kon julli juróom la waaye roy ma ci alxuraan de ndax alxuraan baat yi mu nekk juróom mën na ko ëpp kon ñi ngi yemale foofu kàddu gi xam naa ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah